leen wax bisimilah rahmaani rahim comme président lu wax léegi rek sama wax yi dafay xaw a jafe lool xam naa ndax am lu ma naqari lu bare bare lu ma naqari. lu bare lu ma naqari loo xam ne du xaj fii ñu wax ko. mais daal am nañ ñu naqari trop parce que gâchis laa ko mën tuddee quoi gâchis te kenn tooguñu ko rek loolu suñu frère suñu rakk suñu xarit ay Gris Bordeaux ci yoo xam ne kenn xamul lan la daal ndax yéene bi ñu am ci moom cofeel bi ñu am ci moom yéene bi ñu am ci moom bu ko xam ne kenn xam fu mu toll sax ci ñun yàlla vraiment loolu daal gàllankoor nañu trop daal mënuñu wax lu bëri daal gàllankoor nañu daal vraiment gàllankoor nañu waaw daal fa laa mën a wax. daanaka président wax na lépp waaw ñuy sant ñëpp di gërëm ñëpp président wax na lépp dafa am lu ñuy jaaraat tuuti rek benn bi si des mooy dañu fàtte présenté Didier daaw mu ngi fi woon Didier jógal beneen nouveau recrue bi Mayacine Modou Yacine jógal ki ngay ndaale donc ñi tamit si ay recrues yu bees lañ quoi bi si des lii fi président jaaroon rek lay jaaraat dafa ruslu man en tant qu'entraîneur ma jiitu fi samay mbër man bi may def làmb sama entraîneur maa fa daan jiitu damay fexe ba may jiitu salle ba damay fexe tamit Mbaye Gueye bu mësee di jiitu damay fexe di nekk si wetam parce que moom jamono boo ko mësee yee rek mun na la yóbbu fii ba Wakaam da ngay dégg nit ñi nga ne xool fas la yoroon da ngay dégg dënn bi nu muy réy naan comme nii fas di naan bëx donc toujours maa ngi dam koy fexe daal di jege ko kon nag te loolu nii que président waxoon ne Gris loolu nag yow yaay premier bi yaay fi war di jiit yaay war a jiite ñëpp tepp sa gannaaw benn bi si des kii gën a tuur si équipe bi muy Benteñe moom laa koy wax moo gën a jege fii muy mujj sànq moo mujjee ñëw yaa fi war a jiit waaw jiitu da ngay jiitu waaw 4 heures lañ fa war a fekk kii bi lui Modou Pouye mi ngi nii maaw la jógee fekk nañ ko fi mu tëdd fii di nelaw kon 4 heures mi ngi fi loolu mooy ñun entraînement la ñu xam entraînement da ngay teel a ñëw altine ba ajjuma 5 heures ba 19 heures yomb na teel leen ñëw entraînement bés gu jot nekk leen fi le matin yeewu ngeen 6 heures du matin loolu mën a liggéey musculation footing lépp nga ko liggéey li nga liggéey ñaari yoon laaj leen liggéey le matin ma soog a ñëw liggéey le soir léeg-léeg ma def yeneen ñaar kon nag war nga mën le matin ngeen liggéey mais le soir bi wax dëgg yàlla jox leen ko écurie bi ñoo leen jox leen ko fi ñu jox leen li ñu yore xaw ma sama suba mais li si nekk si fii ñu jox leen ko ngeen yóbbaale ko moo gën moo gën a wóor wasalaam. asalaamaaleykum mbooloo. mën nañ la takkal gàllaaj bu ne mën ngaa seeti wàllu yu gën a fort ci àddina mais il faut être prêt pour gagner un combat am na combat bu ko wane démb rek am na mbër bu daanu sonn rek ko daaneel ndax kenn kii gën a pare bu ne ci kenn ndax nag ñëpp ci yem lu ñu fi laaj mooy lan lundi ba àjjuma 17h ba 19h ñaari waxtu la bariwul ak foo mën a dëkk mun nga fexe 5 heures fekk la fii daf la koy jaral rek daanañ jógee Fass gii ñoom Tubaabu Joor ñoom kat yi ñoom ngeer dugg ci 504 ou 505 Tubaabu Joor jël autoroute bi dem Patte d'Oie di yéegi dune ñu déparé Fass daw ba Patte d'Oie fekk leen fa entraîné ñoom ñu duggaat seen oto dem ñu dawaat ñëwaat parce que ñoom dañoo amoon mooy am oto tolloon ci boobu niveau ñi ki toll nag ku mu jaral tey jii Pape Ndoye bu la jagalee fa nga dëkk du tudd ñetti barak mën nga faa déparé bu la ko jagalee dañ la ko jaral de da ngay takk see daal ñu cukki di nga am condition physique bu baax boo ñëwee di nga contact boo ñëwee di nga delluwaat donc ñun bu ñu wax rek affaire entraînement la ñuy wax lamb gi nag ñu fi mën ñooñu entraîné du ñu fi sëñ de baa ñu fi gàllaaj baa ñu fi ginnaaw déedéet sëñ am na gàllaaj am na ginnaaw am na mais entraînement mooy la base d'un sportif boo mës a gis ci kër àddina kon boog ñun bu ñu yëkkatee suñu kàddu wax rek dañ naan nan wéq la doomam waaye bañu ko su ma waxee lu tuuti si seen xol xam ne bu ma koy wax boobu tax sama xol naj naa ko naj bu mu ma ko ma génn ko parce que man sama bopp laay gis ci yéen fii dañ fi fekk nag ndono bu fort te yaatu lool ndono boobu moo continué ba nëgë ni pourtant nag du ma ne dem mérité wu leen ko waaye dafa mel ni da ngeen di bëgg a jël ndaare ku jóg yéen la bëgg a bëreel même mbër bu ndaw sax bu nekk ci benn écurie danaan promoteur bu wutal ma benn mbëru Fass loolu dañ ko war a faraaroo di ko yendoo musuma liir benn mbër bu tuddul mbëru Fass ne moom la bëgg a bëreel te mbër yi bari nañ fi bëgg a dee
donc nag kon yéen a gën war a gën a takkaat seen ay dàll gën a taxawaat li ci ëpp importance nag mooy nag xol yi nag yàlla nag def fenn xéwal nag xol yi fa yooloo de déedéet ñëpp ay àndandoo la main dans la main ku sa morom di bëre mel ni yaa am combat loolu moo mës di am sax musul changé mais comme que temps yi xaw na dégradé ñu di ñaanaat rek encore une fois ngeen gën a mobiliser wu gën a àndaat gën a liggéey combat yaa ngi ci yoon bi Gris am na combat bu am importance pour sa carrière et pour l'écurie Lac Rose am nga itam combat bu am importance pour refaire ta carrière ak kan fi amaat combat ana Caatu Montagne ñàkku fi mi ngi fi am na combat moom tamit xale bu ñu yaakaar la comme ni ñu yaakaaree ñëpp Forza am na combat bu am importance boo xamante ne c'est un combat sur de tous les dangers c'est ça loolu mooy sport da ngay am un combat boo xamante ne ñëppay taxaw naan nangam sangam bu dul loolu yow ko amatu importance combat dañ koy coow naan kii mën nga ñëw pare nag ñëw daan donc léegi ak kan laa tudd loolu encore waay bon encore ma ñëw ci le grand coach Amadou Kati Diop ñun yaakaar naa su ma dee expliqué ci Kati jaru ko sax ndax dañoo bokk di bëri ci écurie bi ma doon suq bi ma duggee ci làmb ba commencé évoluer dafa rocceeku ànd ak man teg ma ci yoon yaakaar naa ne télévision yi wane nañ ko nit ñi gis nañ ko seen bët bu ñu amee chance dem ba ñun tamit suñu jot sax xaw naa néew moto ñoo ñëw di coacher yàlla dogal fusion am ci diggante écurie bi mu yore ak écurie bi ñu yore muy Fass Ndakaaru boobu écurie de boom la war a doon mu am jot lool nag ba pare ñu koy jox ay responsabilités yu fort au niveau du CNG ci làmb ju gën a mag ay mbër di jóge àll bu ne ñëw di fa sàkku ci xam-xam yéen ngeen moom la ko seen bopp moom bu 4 heures mi ngi fii toog yéen bala ngeen di ñëw ñu noddu timis loolu mooy li ñu waxoon sànq rek donc mooy fu may waxaate waat rek war ngeen ko sax ruus moom Amadou Kati Diop war ngeen ko ruus loolu ni mais pas bi ñëw fii di toog heure bi ñun ñi nga xamante ne nangam sangam loolu c'est hyper important en fait ngeen am Amadou Kati Diop am Moustapha Gueye yaakaar naa ne réew leen mbir yàggul dara drapeau chef de l'État dañoo colmaté équipe ña fa nekkoon di bëre yi ñaar lañ fa xam ñaar la fa Kati xam muy Serigne Ndiaye numéro 2 ak Modou Pouye 2 ñett ñi xamuñu leen gis nañ ne dañuy bëre mais ñi jël nañ leen def ci suñu bopp seen xam-xam ak fullaak ak organisation dem jël drapeau chef de l'État nekk gën ñu foon équipe de yaakaar naa bu ñu doon joxe équipe yi fa gënoon ñun 4e position la ñu tegoon bandi 40 ans bi encore mu présenté waat leen ko Mohamed 40 ans bon Mohamed Ndiaye 40 ans yaakaar naa kaddu yi ma yëkkati woon ci drapeau chef de l'État ba moo ay mbokkam ne day ñëw ci man ndax dañuy am Moustapha Gueye jëmm ju toll ni moom ci làmb ji bëri mbër bu bëgg a dee drapeau chef de l'État ay centaine de mbër mu ne diw mi am nañ ci moom espoir ku ko topp doon nekk mbër ñu jël ko indi ko moom tam mu boole ci volonté chaque jour mu woo ma kañ lañuy commencé ba tey fu mu jóge soxla naa tëngee ñëw présent xam nga bu ñu demee suñu drapeau chef de l'État boo ñu di xool suñu mbër bi nga xamante ne il est trop brillant mu tudd naka Tony moom moo ko njëkk a daan moom mii ñu dem final mais kat yi dañoo tëju ñetti waxtu di waxtaan ni ñu koy daane moom mbër ma daxa kay waaw logique na ndax suñuy pexe dañ koo daan final jël drapeau chef de l'État 3e combat boobu bu ñu ko daanee 15 sax moon na bañ a bëri ji drapeau bi moon na fa yem moo depuis ñëw encore dàbbali Serigne Ndiaye bëriwul donc ngeen gis ne kon loolu liggéey la def nañ ci suñuy moyen nag def ci suñuy coono mais nag nekkoon nañ nag staff bi gënoon a dëgër gënoon a baax moo tax ñu def résultat ndax dinañ ko defaat xamuñu alors donc nag moom tamit ubbi leen ko bunt ndax yàlla may na ko qualité bëri comme ni ñu ko mayee te nag jàppalante rek la lu mu amul mu jël ko fii lu keneen amul jël ko ci sa morom rek ngeen binante ñooxonte donc pour wane rek dañoo bëgg benn dream team équipe bu dëgër bu baax boo xam ne fu xale yi dem encore de boobu wax na yéen am na ci ñu bëri ñoo xam ne dañu wax ne dem di bëri ci combat simple yi surtout les légers là dem la ñu leen di daan mbër dañ koy wuli ba mu nooy mu doog a nekk mbër ñun ñëpp suñuy faar yàgg naa new yi yàgg nañoo tëdd duñu mën a nelaw di onk yàgg nañoo dem gaanu waaye mu doon ay deret ñu day laa li nga def nii parce que mais ñu ngi lay bëgg a rey mais loo doonu taalibe doonu sëriñ ma day métti ci commencement ba boo duggee ci lamb gi nag mu daal di nooy donc mel ni kon fii buñ dee tagg nit ñi duñ fi jóge le président de l'écurie Fass dafa nekk doomu Fass ñun ay magam lañu war nañ ko mégal mat 6 ans ba 7 ans mais mu ñuy supporté di sonn ci ñun
mujj gi muy gën a jege si wane Pastefam mujj gi moo yore mystique day dem defee mystique yëpp lu ma xam ci ñaan kat xam na ko yaakaar naa am na mbër yu bëri ko xam ci yéen day dem def mystique dafa jël alalam di ci def day wut ay nit yu ki def alal ba pare day ñëw ba ci biir làmb ji li ñu naan gore bu loxoom setee mun boo koy mag mu ne ca di ci ne nda ko yàlla yërëm Mbaye Gueye dafa ne Abass Ndoye bu nekkul président écurie Fass moom dafay bàyyi écurie Fass nekkatul Mbaye Gueye Tigre de Fass te magum jëmm la mu ngi koy wax teg bi ñu ko teg ci loxoom nag metti na lool wax naa ko ba tàyyi c'est le seul nag amul keneen kuy taxaw ci écurie Fass di fa def 1 franc dañ ko wax te déedéet yéen xam ngeen ko seen bopp parce que ginnaaw gi yaa toogul tey bu ma gisee ay Yves Diaw ñëw ak ñeen ñi nga xam ne xaw ma leen dama ne Amar Dramé je le connais pas peut-être ñi ñëw ci ginnaaw ñu dama ne kon kat sa waay gars yi kat mer nañu gaynde mer la fanaanoo buñ leen gën a mer mukk yéen ndax ñoom ay doomu Fass ñoo nga Fass nag boo waxee leen de dañoo raciste dañoo am benn orgueil bu nekk ci ñoom ci ndam dañoo tàmm ndam nag dañu ko tàmm ci Mame Gorgui Ndiaye tàmm ko ci Mbaye Gueye di wàcc ba ci Tafa Gueye di wàcc ba ci Gris Bordeaux waaye léegi ndam yooyu ñu tàmmoon nag bu leen ko bëggee xañ ñoom sax mën nañoo day yéen ci matin jël leen paak si diggante yi caaw ne Lac Rose bu ñu fonto mer na di ko wax ndax bu seen Lac Rose day daan ay Gris Bordeaux bu seen Gris Bordeaux dafay daan loolu ñu tàmmoon fii ci Fass stade Demba Diop tas lam fii fees dell ba kenn du noyyi ba 5 heures du matin ñaata at ngi ne amatuñ ko yéen a fàttali ko Gris Bordeaux Bombardier Gris Bordeaux entente baaxum Gris Bordeaux à ne pas finir engouement bi doon am fii coow li doon am fii rajo bi waaye léegi da ngeen bëgg a jëkkee rek xañ leen ko ñoom man sama yoon nekk ci ku ci daan damay bég ku ci daanu tamit du tey naa reer te may jour boobu nag reer bu neex laay reer naan boisson bu gën a seddee ne man gàcce ngalaama def naa mag minimum possible jaaxante di sama ñàmbur donc nag yéen seen demi bopp waaye dimbale leen seen bakkan yi ngeen sànni ko feewaay tamit kon boobu mel ni kon ñu jàppagum ne rek techniquement parlant entraînement yi ni ko Amadou Kar Diop waxee léegi altine la talaata àllarba alxames ajjuma amu ci kenn ku war a te benn jour en attendant ñu def ko tout le mois de novembre bu mois de novembre jeexee nag ñu doog a commencé rek def le programme xool yan mooy les jours d' entraînement ñan ñuy soulager ñan ñuy libéré def programme mais il faut que ñu suudewu suñu biir ci entraînement miinante les contacts les physiques les tout ça ba 1 mois bi mat ñu doog nag jublu ci leneen salaamaaleykum wa rahmatulah taala